aja bismillah. waaw aja bismillah ginnaaw ba moom sant yàlla julli si yonent bi maa ngi ñu fi teew ñëpp sant yàlla bu baax a baax di nuyu sama fan bu ma fekk di sant yàlla bu baax a baax di julli si yonent bi di sant Serigne Saliou bu baax a baax di sant Serigne Saliou di sant yàlla bu baax a baax di fi nuyu ñu fi teew ñëpp vraiment maa ngi kontaan si yéen ñëpp. combat bi noo gisee bi war a am lu bëri diggante Mbaye Gouye Gui Armé. waaw ay xale lañ ay xale yu ndaw lañ xam nga moom car macha allah da leen di ñaan la yàlla na leen suñu borom lafal cat comprendre na di ñaan naan Armé champion la am comprendre na champion la Mbaye Gouye Gui loo ko mën a respecté dana respecté ko comprendre Mbaye Gouye Gui tamit aussi noonu comprendre di ñaan yàlla si jàmm yàlla xam ne Armé moom suñu xarit la suñu mbokk la suñu lépp la dañ koy ñaan yàlla na ko suñu borom defal jàmm rek yàlla suñu borom lafal ko cat. sa waay la waaw non sama waay la moom loolu moom yàgg na trop. xam nga maalo moo ko yar moom comprendre si benn barak di ko ñaan yàlla na ko suñu borom defal jàmm rek. ku njëkk a posé question am waaw. mbër maa ngi leen di nuyu Ibrahima. mais jéem a ñëw keroog bi nga xamante ni moom nga blessé. dañoo gis ni waa Fass yi ñu xam ne ñu ñëw dëkk Fass def benn point de presse. Ama Baldé dafa daw. combat bi. loolu la nga siy tontu. benn bi damaa def ak yow émission yàgg na. nga ni Fass du ngem bu bër boo xamante ni. dina la daan. troisième question bi mooy. non waaw loolu xam nga loolu waa Fass nee nañ da ngaa daw première question. mais loolu sax nekkul waa Fass ñoom ñu la dëkkal sax dañ la koy wax comprendre loolu nekkul waa Fass rek xam nga bu nee waa Fass day ko ñu la dëkkal sax comprendre ñu la dëkkal di nekk ñoom chaque jour sax dina jàpp ne ay tappale la xam nga ni koo xam ne bu feebaree seet si woo ko xooloo suñu mu nekk kon amoo sax droit di wax lu ëpp comprendre loolu moom dañ koy waaye ku xam ne Ama Baldé ak Gris Bordeaux su ne Ama Baldé dafa gaañu mën a tafaati laa gënoon am blessure bu gën a méttee métti waaye man blessé bu ma blessé mënu ma si sport mënu ma see def dara su ma si mënoo sport damay dem bëri ji jàll leneen toog bu ma toog amaluma benn sens toog bu ma soog di dàq combat bi dama man sama bopp laay tardé lu ma promoteur bi sama bopp laay tardé loolu la donc. kon waa Fass lañu wax dafa dugg sa nopp rek génn. non dégluwuma ko sax franchement bu si boobu am na yu bëri yoo xam ne du ma ko déglu franchement. beneen question bu am na solo trop nee na dafa defoon ak yow entretien nga ne ko Fass du ñu ngeen mbër bu ma daan. waaw loolu maa ko waxoon. loo waxoon maa waxoon ne sax amaguñu mbër bu ma daan. xam nga boo déggee ñu ne ngeen bëgguma mbër bu ma daan ay si arno la ñu nekk sportif lañ ëllëg dañuy jëm mag. ay xale dañuy déclenché comprendre waaye dama ne ngeen bëgg gisaguma mbër bu may daan Fass. waaw waxuma du ma ngeen mbër bu may daan gisaguma laa ko. ba léegi gisagoo. non gisaguma boobu da ngaa foogoon doo bëri Gris xanaa moo tax. non Gris sama passion la loolu yàgg na Gris Bordeaux bokk na sama kere bu yàgg fii xale boo xam ne bu jeune bu juddoo Pikine yoroo Pikine am âge bi ñu am rêve na bëre Gris Bordeaux si ñëpp xale yëpp parce que moom moo fi nekkoon comprendre loolu la yàlla def. kon Gris ci ñi la mënul daan Fass la bokk. waaw Gris Bordeaux bo cité naa ko cité si keneen ak keneen des na. donc troisième question bi. waaw troisième question bi mooy dañoo gis mbër yi nga bëri Fass yëpp da nga leen daan secret Ama Baldé biir Fass nan la. secret du dara sama papa moo nekkoon seen patron ñoom ñëpp. waaw moo jàngal mbéy ngay bëre. waaw kay sama moo nekkoon seen patron yi taxul waaw nekk sa jox ma xamal tamit waaw xam nga maay caat tamit loolu. aywa macha allah am na solo fan la ñu. maa lay fay sama doomu nday. bëri bayre nag loolu la. sa combat bi dañoo jël lendemain mu ne Ama Baldé combat ak Gris Bordeaux ba gën a nekk ci combat wala moom président ak personne mu ne combat bi boo ko il faut que nga réussir ko mën a bëre ki nga xam te ne mooy Modou Lô ci côté préparation bi dégg nañ ko mu ne ci côté volume mais ci côté doole sa combat ak Gris Bordeaux pour démarrer beneen étape. waaw dañ koy pare rek kon Gris Bordeaux mun naa la kon combat yëpp la parce que Gris Bordeaux champion bu mag a mag la. amul nu ma koy paree nu may paree Gris Bordeaux laay dem préparer yeneen combat yi parce que Gris Bordeaux champion bu mag a mag la di def fi lu nekk comprendre nekkul sax ay kon lu nit ñi di wax man moom loolu taluma ko mbër la dama koy respecté rek nekk si li nga war a nekk yàlla bu am ndam may ñu ndam ñu dem jàll si leneen loolu dong la waaw. beneen bi mooy bëgg démb gis nañ sa gars yi nga xam ne dañ leen recevoir biir Paris ñu gis nañ ñëpp absence Ama Baldé bien vrai que ne am na ñoo xamante ni ñëw nañu mais gis nañu sa absence
absence bi lan la relation humaine la wala lan moo xew ba Ama ay borom non du dara man Ama Baldé man mbër laa comprendre tey Ama fii la far ak fii la far loolu intéressé wul kenn waaye tey am na loo xam man bu ma fekkoon damay dem toog en tant que sénégalais comprendre toog déglu président di wax comprendre déglu président wax bu fekkee ñor na ma dinaa xam ne ñor na ma bu fekkee ñor ma du ma ñor ma comprendre samay mbokku mbër lañ samay nawla lañ comprendre fu ñu toog am naa droit dem toog fa waaye mun nañ bokk position mun nañ bokk gëm-gëm mun nañoo bokk dara waaye Amadou Ba dafa am droit dem fekk bu su mbokku mbërëm yi fekkuma fa jour boobu su ma fekkoon damay dem kon sénégalais yëpp toog déglu am na fu mu far ak ku mu far loolu yàlla suñu borom moo ko xam. gis nga sa mbokku mbër yi fa mais Ama lan la si gën a jàpp gis nañ ni gars yi fa nekk ñëpp lan la si gën a jàpp ci li nga xamante ne moom moo doon suqal làmb ak tamit Ama est-ce que ñu doon xaar ci làmb gis na kenn koo xamante ni jamono bi la. xam nga tey ñu fi toog ñëpp kenn xamul lu mbëri wax dañuy dégg lii la ñuy wax kon man mënu ma see wax loo xam ne mooy loolu comprendre fa xaw ma lu ñu wax waaye yaakaar naa je pense que intérêt làmb moo leen fa yóbbu woon ñoom ñëpp comprendre loolu la rek di leen ñaan tam ñoom ñëpp samay mbokk mbëri yàlla leen suñu borom defal jàmm. man li ma la bëgg a laaj ginnaaw bi ma nuyu en ziar mooy combat bi dañ ko jàppoon ngeen waroon ko bëre yàlla dogal nga blessé ñoo combat bi nga blessé nag faju nga ba wéru ba jot sa guérison mais man comme damay gëstu tamit des fois ay xibaar dama amee xibaar yu wane que ne Ama bëri na neuf bi naru est-ce que Ama nar na bëri na neuf wala non baal nga Ama loolu doo ko tontu maa koy tontu balaa nga ciy wax. non bàyyi bu posé question ba pare. waaw est-ce que Ama loolu may dégg ci biti naan Ama bëri na neuf bi bëgg ko naru ko est-ce que Ama loolu mën na ko dëggal ou pas wala day bëri la neuf. ah mais bëri na neuf moo fi tax non xaaral yow nopp man maa koy tontu. loolu doo tontu. non man maay tontu. man mi tëgg combat bi am naa droit wax. yeah. Babacar gis nga question boobu nga posé. Ama Baldé mi ngi nii moom yóbbu ma yab boo xamante ni ah tey mu blessé dugal certificat de guérison tey bu wéruloon du dugal certificat de guérison tey bu wéruloon du dugal certificat de guérison tey certificat de guérison ku ko dégg mooy yàlla defal na la jàmm kon tey yàlla jàmm boobu mu ko defal li ñu war def mooy ñu ñaanal ko jàmm jooju yàlla yokk ko ñu àgg ci la 9 ak jàmm ak salaam ñu dem nekk ci beneen loolu laa amoon lu ma ciy wax loolu. léegi kii Ama nettali si biir Babacar neen dafa fort ci weewu béykat yow mi nekkoo ci logique bu bëree le 9 juillet. waaw kon lu may wax rek xam nga tey Ibrahima bu fekkee yàlla sekk ànd na ñu sekk teranga sekk lépp teranga la comprendre man Ibrahima ñàkkuma fayda ba mu may sacrifier sama carrière parce que lu may jox Ibrahima nekkul moo koy jox comprendre kon Ibrahima bëgg lu ko neex ak lu ko naqar du ma sacrifier sama carrière loolu mënul nekk comprendre damaa wér péng ay médecins yor ma suivre ma dama war na dugal bëri ma dem dugal bëri nekkul kenn laa si rus nekkul kenn sama carrière rusuma si kenn comprendre loolu la wax dëgg yàlla moom xam nga làmb moom ak rumeur rek mooy daw waaye su ma pare woon yaakaar naa du ma ñëw fii di kii parce que ba ma gisee bu ma feebaree amul benn média bu ma gis ku ma gis si weeru koor bi sax la ma gis fekk dama sant yàlla wér di ñaan yàlla yàlla na ko suñu borom yokku xam nga loolu la. dafa yàqu loolu baat boobu te day dem baatu internet la combat bi buñ ko fi ñu ko waroon a jàpp promoteur bi moo waroon a dem màkk moo yàq date bi biñ ko yàqee yàlla dogal ñun ñëpp ay jullit lañ te farata la ñu d'accord ci ak moom mii amul lenn luñ ko ci wax ndax ku ci nekk da koy ñaan yàlla bi loolu jàllee mu ni dina ko tëgg diggante bi ñu ko jàppee waat combat bi mën naa ni xaw naa manqué organisation ci diggante 10 jours régularisé wuñ combat bi biñ naan ma nii man pare woon naa pour bëre noonu mais nit ku nekk da nga am staff man sama entraînement laa am blessure bu ndaw lu ma tere entraîné ndax am na ko mooy gis sax ci entraîné mu ne armé maa ngi ko gis sax muy entraîné man ni ma blessé maa ngi continuer di entraîné maa ngi dem guddeeg bëccëg di ñëw kii may àndal xam na loolu général benn boobu régularisé guñ mais mënumaa am certificat d'aptitude pour bëre nan ngay régulariser looloo waral bis loolu yàqu ci diggante 10 jours la boobu régulariser guñ combat bi loolu kase bu nekkee blessure boobu lañ doon wax alhamdulilahi rabbil alamin loolu wér na bu yàgg leneen yi ci desaat yépp ay mbiru yàlla la laa ko jàppee jàpp nañ ko fii mu yàqu ñu jàppaat ko mu yàqu mais du ci sama coobare man blessure boobu 10 jours yooyu la pour mu leer